ay xuusal ñëw na jël jàll lu dee foofi dali Chambi daw. Xanaa guro moo amal affaire bu seet. Du ma ko woyal way baat. Allez nañ toog mu gaaw. Au nom du créateur. Dégg nga. D'accord. Man damaa réew nag nii. Voilà. Voilà. Comment ngeen doon laa. yow tuuti sourire rek sourire tuuti. Fii am na rek nga fi defee. Waaw waaw. Yo. What is it that you're my diet? Yeah, madam. Parce que ano to bila andi dem na pour lan kan la def lo yobwa pour fan ci bay Bonsoir très chers internautes, amis fidèles et téléspectateurs de la Kifne TV télé ki fi nekk nee naa leen tey nag dañoo daal di doxoon fi nga xamante ni moo di Guédiawaye fii di amoo sis fas yéene fekkee li nga xamante ni moo di un mariage exceptionnel ki nga xamante ne nee naa la moo di Feuza ak Moussa Sarr ñoo daal di xewle di bés bu yemb di bés bu exceptionnel danga may daal di topp ñu daal di dugg ci biir comme ni gis nga nu mu defee ni daal di xool invité nuñ koy daal di waaw macha allah jëlal sañ sa xale yi salaamaaleykum soxna ana xale yi waaw yow lan nga si mbir gis nañu tey affaire yi xew mi macha allah rabi tubaab fakkaar la gis ngeen affaire nuñ ko defee décoration bi lépp rafet na yow lan nga si xew mi
man de damaa doon xaritu Siara mu invité ma yàgguma ci koñ bi nag mais daf maa jàppee comme boppam man it ma jàppee comme sama bopp. dégg nañ nit ñëpp di naan borom baax la bu yaatu la dégg nañ ñu naan tamit que dafa bëgg mbokk ba bëgg a dee j'espère que loolu moo tax nga teewal ko sa sañ sa rafet na. macha allah merci beaucoup daa baax rek considéré ma comme boppam comme ni mu ko waxee rek moo tax ay xarit lañ macha allah. waaw comme ni nga ko déggee gis nga am na lenn loo xam ne aussi baax rek moo ko mën a may bu ko defee dañuy daal di jëli benn jantal grand rek nga daal di may topp waaw tubaar fa kaala da may daal di topp asalaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam waaw. tur bi naka la. Cheikh tey gis nga bés bi nu mel macha allah tubaar fa kaala nekk bés bu rëy nekk mariage bi nga xamante ne c'est quelque chose d'exceptionnel kon ni ko gisee décoration bi yaañu na lool affaire yi daal mun nañ ne neex na trop yow lan nga si xew. non mais comme li ñuy waxee suñu système mooy def xew façade ku ko déggul xam nga ko kon logique na quoi bu xewlee mu naay seen nii nit ñi ñëw def nii tamit logique na quoi ndax moom it du nit ku ndaw macha allah tam ñi fi ñëw boo gisee nit ñi daal xam ni tamit faa daal faa moo xew la te nii la war a mel quoi. macha allah buñ la daal di dégg rek dafa mel ni comportement wam ak dignité am ak personnalité bu mu daal di am ak bu mu leen daal di woon ak yar bi mu leen di woon rek moo tax nga ñëw teewal ko tey si bés bi. waaw loolu la tamit benn instant ndax nit boo amee sa bés si ngay xam yaay kan boo amee sa bés rek si ngay xam ni yaay kan quoi mais ku gis xam kan mooy Faa instant moom dina xam boppam bu ko seetaan dina xam boppam. macha allah comme ni ñu koy daal di déggee affaire yi daal mun naa ne commencé gu ñu ngi daal di nekk si wàccaay bu ko daal defee dañuy daal di rendre antenne bi rek ba si kanam ak kanam évité yi daal di ñëw affaire bi gën a yaatu ñu daal di continuer demal. Le Golden Boys. Alors suivi d'un reménage. Quartier Diabatou Barkel. Ba man ni mo mën ci am turando Mama Sourou la. Waa tey ket. Quiero
Alors, comme je te l'avais dit tantôt, c'est un événement exceptionnel, c'est un événement mondial parce que mariage dafa nekk bés boo xamante ni ñaari nit boo gisee tamit yàlla bu dajalee ñaari nit ñoo nga xamante ne ñoo bëggante lool fonkante lool nee naa la nag kii du kenn ku dul ki nga xamante ne moo fi daal di représenter jëkkër ji. Monsieur, si on peut vous demander une question, vous êtes qui pour le mari? Oui, je suis le représentant. Je suis un ami à Fassa, vraiment. Fassa, elle est généreuse, elle est très gentille. C'est elle qui m'a invité pour ce soir, donc je suis venu représenter son mari. Comme le mari il est à l'extérieur, donc c'est pourquoi moi je suis là ce soir. Quand même, on est tous contents, on est heureux vraiment. On ne peut que prier pour elle vraiment. Qu'est-ce que cela vous fait en tant qu'ami d'enfance de venir ici assister votre ami? Ah vraiment, je suis dépassé. Je n'ai même pas de mots ce soir, franchement. Voilà, de voir moi et Fassa en tant que représentation de son mari, vraiment je suis heureux. Les mots même me manquent, franchement. Voilà. Que pensez-vous de la fête aujourd'hui? On voit le décor, on voit toujours les gens qui sont venus ici pour la soutenir. Que direz-vous aussi aux gens aussi qui sont ici pour... Ah oui, ce sont des amis, des sœurs, des tantes, des mamans. Bon, si vous voyez tout ça, c'est parce qu'elle est gentille, elle est généreuse. Sinon, personne ne va se déplacer pour venir assister à cette fête. Mais si vous voyez, comment dire, la masse, donc on n'a pas encore besoin de vous expliquer qu'est-ce que ça veut dire. Ça veut dire que c'est quelqu'un, elle est très généreuse avec tout le monde dans les quartiers. C'est pourquoi tout le monde est là ce soir. D'accord, merci beaucoup. Oh, merci. Et bonne fête aussi. Oh, merci. Comme ni ma la ko daal di waxee nee naa la bés du tuut boo xam lay tolloon te nee naa la si bés yu rëy aussi la ñuy dàkkale la ñuy dëddalee jëkk yu rëy gis nga ko nag gis nga ni mu jongama macha allah tarkala sañse ko loolu xees becc rafet loolu nee naa la kii bésam warut a mën a yomb bésam du tuuti ndax du nekk koo xamante ne nekkul nit ku tuuti. Alors qu'est-ce que cela te fait ban plaisir nga am tey jii say mbokk say am di jàmm waa koñ bi ñëpp a génn ñi nga xamante ne nee naa la ni yéen a foowandoo ñëpp génn ñëw wuy si sa bés lii lan la mën a def. Bah je me suis dit que mbégte la lii dafa neex nga woote say dëkkandoo say xarit ñëpp wuy si la dafa neex. waaw buñ ko daal dégg comme gis nga ni décor bi nuñ ko campé ni décor bi rafet lool affaire yi daal macha allah tarkala lan nga mën a instant bi lan ngay yéeg si bés xam nga dañuy daal di gis moment yi bu daal di arrivé da ngay daal di sentir sa xol loo xamante ne ni dañuy daal di xam ni kët ni bés bii nii tey dafa nekk bés boo xam ne c'est inoubliable di j'espère que ni ba ngay dee dootoo fàtte lu mel nii. non ça jamais ndax bés bi dafa doon bés boo xamante ni les femmes laa la wax de bu maanaam bu jotee rek yow beneen nit ngay doon day mel ni que da nga changé tu vois voilà li nga yëg moom doo ko sax mën a exprimer wu mais daal xam naa ni daal sama xol neex na kontaan naa vraiment j'ai de l'émotion daal vraiment. nee naa la góor yombul te jëkkër jamaalu aussi lan ngay wax sa jëkkër instant bi xam naa ne bu pare dina dugg te dina ko gis. di ko ne nag moom dama ko wax dara ndax sama jëkkër moom macha allah góor yàlla la góor diine góor am fulla ak fayda man li ma koy wax lenn la man pare naa man personnellement Facha pour sëyal ko ba sëy fu dara nekkul. xoolal ma sax damaa sëy. waaw moom nee na sëy siwul dafa sëy nee naa lii yàlla jàmm rek la si def jëloo ma lii est-ce que
Voilà.